Assalamualaikum bokki tay la talata ñaar fukki fan ak ñaar ci wéru rakki gam ci atum jundi ak ñent témèr ak ñen fuk ak ñaar ci gadda yonnati bi sallallahu alayhi wasallam depo juroom ñetti fan ci wéru décembre ci atum ñaar jundi ak ñaar fukki fan ak ñaar bokul ci lim yu fatti bis bu rafet la manes na ci watu wala dalo ci wala tak ci ab sey wala yeggale ko ci wala sant ci jëkër wala tambali ci dara ak yu melni ñoom bu dé bisub talata bi liñ ci téra ci rek watandiku moy ko ci watu wala ko ca dalo wala ko ca ñaw ñaanuk bis bi yow yalla ma ngi lay ñaan nga mussal ma ci dañuk sa xewal ak welbeetiku sa jamm ak bettu sa mbugal ak mbollem say mer allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli 'afiyatika wa fujati niqamatika wa jami'i saqatik hadith bis bi jale nañ ci abi hurayra yalla ko sunu borom dole geureum mu wax ne yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam taxawon na ci aw nit taxawon na ci aw nit wo xamne dañoo tok yoonte bi dal leen wax ne ndax duma leen xibar ki gën ci yeen ak ki gëna yes ci yeen ñom ñepp ñu nopi yoonte bi baamako ñett yoon am waaju nako waaw yow yoonte bi yalla bi xamal ñu ki gën ci ñun ak ki gëna yes ci ñun yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ki gën ci yeen moy ki nga xamne des na yaakar aw yiwam tay wolu aw ayam ki gëna yes ci yeen nak moy ko xamne duñu yaakar aw yiwam te duñu wolu aw ayam hadith bi at-tirmidhi moko netali waxtu julli suba waxtom dana tabbi juroom ben waxtu wu tegal ben simili tisbar ben waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juroom takusan ñenti waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juroom timis juroom ben waxtu wu tegal ñen fukki simili ak ben ge juroom ñaari waxtu wu tegal juroom fukki simili ak ñaar lolu moy waxtu julli ci Touba ak liko wër bu fekke ne ko Touba soko fete penku ñaar fukki juroom ñaari kilometre yune wañal ben simili soko fete sowu wala ganar wala salum téméré kilometre yune yokal ben simili jant bi dana fenk juroom ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak juroom ben diso juroom ben waxtu wu tegal fanwéri simili ak juroom ñaar yalla nanu yalla nangul te nangul len amin.